ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60 ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. Père oy nelaw oy nelaw bu ñu client bettoon rek sa kii ma tëjal na ko oy nelaw waaye yow jugal day nelaw ñu doon mu la fekkoon taf la nag foo jëm ah ni ma def ni rek laa def sama alal lekku engagé boo ma xamul ba tey dootoo ma xam kon da ngaa tëddoon nii rek yow ma xam naa bala gàcce doom rek suul nañ la ba yàgg yaa sam père nag ma ne ko yaa sam père nag ma xamul nu ma lay def rek kenn du yow li ñu war a def boo ko defar moo koy may riir yuuxu laay def ñëpp ñëw sax sa toog ko dóor ko yow xam nga ne ma dama doon taf rek yow nga amaana ci problème yow mi ànd ak moom bala nga ànd ni dee ko xam xamoo ko ànd ak moom mi ngi ne rama saay bàyyi leen loolu bàyyi leen jëlal ko bi waaye su ma la indil nga xuloog moom waaye su ma la indil nga xuloog moom père kii moo tudd Max Décor waaw xanaa yow may sama son waaw maa nga wàññi xam nga tàngaay bi nii tamit nag mooy loolu moo ma nelaw lool ki mooy Max Décor yàlla dafa def xolal musique bi moom macha allah yàlla may na ko ci talent bu baax rap bi tamit yaa ma gën a xam moom waxuma la loolu sax mais mës ngaa gis artiste complet kii mooy artiste complet day rap bu la dessiné le dessin nga bàyyi àdduna dessin rek lay def te xam nga yow fan yii yëpp yaa ngi ma toppoon ci dama bëgg ku ma dessiné sama place bi te place bi instant bi amagul design amagul scène voilà gën a mën a am scène nga dessiné ci lu rafet waaw nga xam ne mooy tax ñu xàmmee place Ndiaye fëgg jaay ay mi ngi nii kay tu mu ne du teew ñuy nataal waaw mais père comme ni mu la ko waxee rek Max Décor moom benn jeune la bu nekk ci Caaroy am faiblesse su Caaroy nag ak nit lu mënti soxla bu Caaroy soxlaa dañuy ñàkk voilà donc wax na ma say wax te xam nga mooy loolu quoi heure boo paree pour ñu dóore la place bi boo ñëwee ñu defal la ko moins cher aussi dama xaw a yàqamti nag quoi parce que dama am benn rendez-vous donc xam naa beneen yoon dinañ ci gën a waxat non tey nañu confirmé Max man dama dooree noonu ki ngay dem gënu ma fag nga confirmé ak man ba tënku fay dem nga doog faa dem ndax lépp liggéey la man yàgg naa wut décor indi nañ ma fi ku ne accepté wu ma nii nga ci am ni ñu bëri am nañu ko amuñu ko ci dëgg la xam nga kon ba am ñu conquérir nga doog a def fii laa bëgg nga defal ma fi tëjukaay bi tëjukaay bu tëjoo laa bëgg nga def seeneen du yéeme engagé nii mu toogee nii moom nii mu toogee nii laa bëggee moom nii nga def seeneen wax moom nii sa la ñu def sikiri da ngaa neex de mais yow lan laa lay indilee gan xanaa nag gis nga sa jikko mbalak gi da nga koo war ak loo mbalak ba ma indil la gan nga war maa mën a suturaal man loo may dessiné yow engagé mi damaa nekk nit ku dee ba nga may dessiné déglu damaa nekk ancien ba nga may defal hommage sans place ba mu fa defal hommage yow te ñoom Michael Jackson nekk fi non attends mais Abou Cibalo nekk fi Abdoulaye nekk fi Ndeye Kassé nekk fi Aram Toy nekk fi
ñoom ñëpp nga ne doo leen dessiné. pourquoi pas yéeg-yéeg la quoi yéeg-yéeg la. quand même. mais nag ñu yëg-yëgam na ko yóbbu feneen man dinañu ñëw fii naan ci kan la décédé ñu may dessiné pour lan Abdou Diouf daa décédé. dessiné ñu ma ci place bu ma dessiné ci kàttin ana Abdou Thioubalo ana Abdou Thioubalo daa décédé. nga dessiné ñoom aram cooy ndey kase yi li nga wax ni dèjà ndey xadi ñang ndey xadi ñang njabootam xaw ma leen yow laa xam yow yaa ma jiite la leer ni saa boo ma xam nga kii moom dessiné du sa buy dessiné fi laay taxaw su ma commencé lire sama kanam rek xëpp naa ci suuf ma yàqu la res maa ngi yow dégg nga ñaar nga may dessiné non yow après yow boo ma defee signe rek après kii léegi nee ma léegi temps nee ma temps nga xool garaawul saa après na la jox sama numéro rek ñu waxtaan. waaw Max mi sama liggéey lu leer non xam nga man non Max léegi na la saa jox sama numéro fay naa la après ñu 30 000 waxtaan. juróom benn junni laa la fay dégg nga waaw jubóo nañu après ma nga dessiné ma waaw après moom li ñu toogee nii xool ko amul problème boo tànnee jour nga wax ko après moom dina ma wax ma ñëw defal jeex na amul benn ñoo fan Max incha allah merci yow xool ko bu baax nice. xool ko bu baax Bienvenue dans votre boutique Touba Darou Minam boutique bi ñu jagleel xale yi lépp loo bëgg ci ay dàll ak façon bu la mënti neex fii ci Touba Darou Minam la fekk baax ay dàll yu raar dàll yoo xam ne di nga wër bay bëgg dee fii ci Ndakaaru te doo ko mën a am ah ma ne ouverture école xale yi dañoo war a sañse bu baax sol dàll yu rafet yoo xam ne Touba Darou Minam lay jóge Touba Darou Minam moo fiy jaay dàllu xale yu rafet de kon nag yéen ñi nga xam ne yéenay titeewu xale yi daw si leen gaaw Pikine centre commercial Touba marché Zeng en face garage Kalando kanting numéro 10 di nga fa fekk waaju baax ñu naan ko Modou Lo numéro téléphone bi di 78 484 98 23 78 484 98 23 Touba Darou Minam la maison des chaussures de bonne qualité. xanaa yéen a xamoon bu ko lijjanti li la metti mooy biir ki démoo jaay li ma la fi xool ne la si yow boo demoon Amérique da ngay am xaalis parce que dañ lay teg ci écran bi di la def comme cinéma nit ñi di la seetaan di la fay xaalis parce que sa kanam gi moo aare sa kanam gi moo duloo daal plastique bu dëpp ak tey nga musa mer nag te laa bëgg sa xol bi tàng jëm xaar ma ne juróom man laa mel ci koñ ba nga naan ma da nga may desee ni ñu may romb naan ma da ngaa neex da ngaa neex diggu na jëkk tey na mujj tey laa wax bu ma tegati ci place naan da nga may desee te waa ji gis nga bu fi ñëwee naan daf may desee desee bi du egg te sa xaalis dina yàqu suuf laa ji xëpp yow dafoo sax yow da ngaa neex sax ñàkk fayda ba dee li ma daj ci naaj bi daal xoolal bu ma sa loxo laal jox ma téeméeri ma dugg ci bitig bi jënd caayin da ngaa ñàkk fayda ah caayin bi dafa maa war chaque jour doon daa doon loo xam ne dama koy def chaque jour ci place da ngaa bëgg caayin dama lay dessiné bàyyi loo ko dessiné man xam nga doo ma dessiné doo ma dessiné jox ma téeméeri ma lay jënd bàyyi naa bis ni ki tey fi mu dessiné wu ma la dootuma caayin léegi attaay su ma demee ba sama néeg maa fa attaay sama bopp nga ko la téye bopp doo ma jox téeméeri ma dem caayin li jënd caayin ba dessiné dara comme booy sax dañoo waxoon dañ fii ñëw tey waaw ma envoyé leen audio mais xam naa ne moom sa borom passion bi tey ceebu ginaar nga koy kii nga koy laaj ma dessiné la wax leen ko sax ma dessiné la wala am dugg ci groupe bi gaaw leen ko wax waaw booy gaaw leen ngeen ñëw maa ngi place pa bi de ñëw leen tey moo xam naa ceebu ginaar lay kii lay commandé tey moo xam naa ceebu ginaar la yéen ñëpp ñëw leen te dina ma jox njëgu caayin jox ma njëgu salade de fruits bi ak boisson yi yooyu noonu yéen ñëpp na ngeen ñëw waaw na ngeen ñëw yéen ñëpp ay des moo may dessiné damaa dee damaa nekk ancien jubal naaj bi Allah fi defagum moo may dessiné naaj kon naaj bi dana ko rey de yaa engagé ku ne dafa tàng ci moom ngalam bi de comme nen muy xool li sa yoon nekkul ci moom li gindi sa problème sa laqal bi ñëwati mu ne ko naajo ñëwati na de Baba Diouf lépp Baba Diouf dimbali ma ngir yàlla ngir dimbali yàlla rek tey nga baal ma yoru ma te damaa yor dëgg yàlla nag dimbali ma sarax la jóge léegi sarax la jóge léegi léegi deeku gaaw père fii nii ñun amuñu lu ñu mën a baare quoi yow tey yii nii ngir yàlla suba ak ginnaaw suba tëjal sa place bu liggéey dafa bokk non la mën a wutale man li may liggéey ci laay jox dépense ma li may liggéey nii si laa joxe dépense 100 francs 100 francs da ko xeeb yow duwaa yéen a gën a 200 tàng la fop waxuma ak yow kii laay duwaa yéen a waxal yow yaakaar nga doo négocier engagé na nga war a wax ni métti na de engagé di nga war a wax de dinaa wax mais li may wax du bari ndax kii état lay liggéeyal dinaa ci wax de mais li may wax du bari waaw dama ne ngay négocier di négocier kii mag la yow ko la ni ki état lay liggéeyal ah xamal sa bopp xamal sa da nga yàqal sa da nga yàqal sa bopp ni nga mel ni kaas toos nii na mel ni sax ginax gu weex sa yoon nekku si yow yow xam nga xam ko ginoo maa tàng ginoo maa réew yor joxuma la léegi da ngay laaj joxuma la ko rek mu dem joxuma ko te ko jox mu dem da ngay laaj damay dem dama war a jaar feneen tey ngay xam ne doo ba andi dama tëral bari tanti bari na yire bari na ma ñëw
ay ma di dem dëgg loo dee ci ba amal la njëriñ waaye dëgg la fu ñëw ki dina nekk ci man ki la di ko jëm dama la na yow war woon dem yow dama kaa bëggoon teraan très bien xala li dañ ko yëg mooy bañ ba dee bañ ba dee fekk xam nga ni juuti lay nopp ngay ñëwati la ilaha illallah Dinaa toj sa bopp dinaa toj sa bopp dinaa toj sa bopp dinaa toj sa bopp dinaa toj sa ram agase dinaa toj sa bopp dinaa toj sa bopp kan la ram bopp kan ngay toj dinaa toj sa bopp dinaa toj sa bopp toj sa bopp dinaa toj sa bopp ma yow de ram dinaa toj sa bopp ram toj sa bopp dinaa toj sa bopp dinaa toj sa bopp ram dinaa toj sa bopp toj sa bopp mon Dieu su wax jotee da nga wax kon bu def jotee na nga def yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf bu wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf yow su wax jotee da nga wax kon bu jëf jotee na nga jëf laay lay dafa jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee bu